cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek kat yi nga xamante ne kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye daal dina koy yëkkati rek ba kii di Amadou Ba yëkkatee kaddu nag def ab recours wan ne nag moom ci jëmmi boppam ci parti bi di Pastef la daal di bokk wala rek mu daal di yëkkati ay kaddu moom directeur Cheikh Tidiane Dièye la mu daal di xam ne rek mooy moom ci jëmmi boppam rek musul bokk ci ab parti politique bañ na ko sax ba amul lii di carte politique ki xam ne mbir mu nu mel di docteur Cheikh Tidiane Dièye ci ab conférence de presse bi nga xamante ne rek doon na ko amal niki alxames bi ñu génn moom mi nga xamante ne moom mooy njiital coalition président bu ñu bëgg ci jànnoor bi nga xamante ne doon na ko def ak taskatu xabaar yi daal dina ci indi daal ay leeral la mu daal di xam ne rek mooy kii di Amadou Ba dafa daal di dugal ab recours foofu ca conseil constitutionnel nag ngir di xeex candidature am wala rek mu daal di yëkkati ay kaddu ak ay sabotage moom ci jëmi boppam nag la mu daal di xam le ne na nag pataralam ki nga xamante ne rek la daal di nekkee moo tax mu daal di génn tontu ko ba mu saf sàpp nag wan ko ne ko li nga xamante ne rek moom la bëgg ci biir réew mi du moom moo ko koy wax ba tey rek kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye la mu daal di xam ne ginnaaw kaddu yi nga xamante ne ministre bi daal dina koy yëkkati rek moom moo waral nag mu daal di ci indi ay leeral ginnaaw ba mu gisee ne rek yooyu ay kaddu yu tegul fenn la di kaddu yi ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba moom nag la mu daal di xam ne rek mooy dafa bëgg rek indi ay leeral ñeel allégation bi nga xamante ne rek candidat Benno Bokk Yaakaar bi daal dina koy def ba tey mu nekk nag ab recours boo xamante ne rek day xeex lii di candidature am docteur Cheikh Tidiane Dièye nee na moom ci jëmmi boppam nag kii di Amadou Ba jot na rek mu daal di xam ne moom bokkul ci benn parti politique amul sax carte membre te bu ko neexoon bokku ci ndax amoon na benn opportunité ginnaaw ba mu àndaleek ak Abdoulaye Wade waaye nag régime bi nga xamante ne moom lañ teg ci bopp réew mi daal loolu moo ko ñor moo ko fulaal ndax ñaar fukki at nag mi ngi ci lànkoom politique bi waaye nag def na fukki at foofa ca Forum Civil nee na nag en tant que acteur la mu daal di xam ne rek moo di ne nag dafa indépendante wala rek mu daal di demee ci ay organisation ak ay mouvement rawatina ay plateforme ngir mën a xeex bu baax lii di démocratie dellusiwaat ci biir réew mi ba tey rek la mu daal di xam ne moom directeur Cheikh Tidiane Dièye nee na nag état de droit ak gouvernance bi nga xamante ne rek daal dina koy am ñeel nag défense u liberté individuelle ak yeneen ak yeneen moo tax rek mu daal di am choix nag nekk candidat ngir bokk ci jongante présidentielle yu doon ma ci atum 2024 bi mu nekk conviction boo xamante ne rek moom ci jëmi boppam moom moo ko defal boppam waaye nag amul benn yoon parti politique boo xamante ne rek bokk na ca wala mu am ci carte membre jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info